amani ndeysaan du ma fàtte Bamako amani merci ma fàtte du ma fàtte Bamako ndax man du ma fàtte Bamako waaw Bamako du ma fàtte piano ba ñëw ca salaamaaleykum waa mbokk Sénégal salaamaaleykum waa mbokk àddina dégg nga amoon bu ñaan jaay saa bi ma yow rek Sénégal ba diaspora waaw waaye nag di kontaan si seen Ahmadou Bamba Thioune Mbacké teeru Macky Sall xam ne fa tufa fakal la macha allah mu nekk xale bu yaru am naa jàmm bu baax xale benn problème te nag Olof Njaay nee na xale bu xam sede mu ne ko maa la ko wax loolu moo dal xëy yàlla waa du ko xool tey nag mu toog ba yàgg xelam nekk ci ci aar nan amuñu njëriñ nekk ci wayu démb ba wax le grand personnage tey dinañ gagné de incha allah yi nga xamante ne bu dàq na way ci Sénégal Ablaye Mbuub waaw nga xam ne dafa fa kàlla macha allah yaa ilay la laa moo formé Thione Seck yaa ilaha illallah si mën a sañse si sulucé yàlla ngay ñëw doo ko gis mukk mu ŋàbb lu bon du ko tux moo tax Thione Seck day wax bi ñu wax ko ne bëgg Ablaye Mbuub li koy gis du yor ab mego da ko noonu la rey bu njëkk ba artiste day jàngal wax dina wekk bi dañuy jàngal civilisation yaa ilaha illallah waaye kenn du gisuma jigéen liggéey la xam nekk ci liggéeyam ndeysaan da ngay tëb waaw waaw kenn bis ko gis dara suñu ñàkk fayda ba du may waxee yow nii soxna Mbuubay ndeyam yaa ilay la laa Ilimaan Ndour di bàyyam laa ilaha illallah yaakaar naa ku ma déglu xam nga ko déedéet moo tax du ma fàttu way bu mu njëkkoon a way saga ko yaayam lu mu ko wax muy soxna Mbuub ndeysaan xam naa sagar tàllale jugal mbil feeñ na dikkal sagar tàllale jugal mbil feeñ na waaw waaw doom yaay wes li nga may tuuti kay ci maamoo ndeysaan raket ci tes boobu moo nga xamal ne buy soxna Mbuuboo jugal mbiit feeñ na ndeysaan yaay ja lay wax day ko jugal waaw waaw mbiit feeñ na lan mooy mbir ma waaw wuy soxna Mbuuboo yaay ja lay way dafa way yaay ja dégg ko mu ne ko jugal waaw mbiit feeñ na ndax doomu yaay da moom it jugee ci maamoo la mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci jotaay balaa ñoo dem ñëpp xam ñii ñooy ñam loolay saga tàllaale su ko dëkkee Youssou Ndour ba mu nekkee xale ndeysaan seen famille da demul woon noonu loolu ak jamono ñoo ànd moo tax mu ne wax wuy soxna Mbuuba jugal mbi feeñ na moo lay xamal ne léegi moom ñu tekki na saga tàllaale soo ko déggee tàllaale mooy soo kii wolof la soo taale sa cin waaw mu coos loolu di xeeñ waaw waaw coolal ko bu jógee mooy ñu mu nga dégg ñaa ma ngay tàllaale laa ilaha illallah sagar nag mooy ko xam ne amul woon dara nga xam ne doo sol yooyu oyof yoo xam ne bu saano doom kenn di bëgg naan ndoxam waaye Youssou Ndour soo ko dégg jugal mbiir feeñ na cum ñu sagar tàllaale jugal mbiir feeñ na suñu mu wax loolu day def da ko yaay jugal nga xam ne solo tekki na léegi ku doon sag ku solo sagar te di nga tàllaale waaw nga ko wax ku solo sagar te di nga tàllaale ba nga xam ne xale yi wayatuñu léegi dañuy musique rek mais discours lu mu way foofu da koy yee képp ku nar a am jom boo nekkee sa ndey nekk sa kër mu wër na instant yi ci dafa tàkk nga fexe góorgóorlu ba ci dafa tàkk dëgg day sall kii woo ko ci awu yàlla fa yàlla xare àjjana àlla seen la set mais ñaar dama bëgg ñëw benn way si gaal gi laa ko fekk mu ngi sangoog sër si jamono ji yàqu ji ma daal di amani ndeysaan ma fàtte Bamako amani ndeysaan merci ma fàtte di ma fàtte Bamako ndax man dama fàtte Bamako waaw waaw Bamako du ma fàtte piano ba ñëw ca saa yi daw na yow ko lan daa nga amul